الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنحمد الله عز وجل على ما من به وتفضل علينا على إدراك هذا الشهر المبارك، شهر رمضان. أما بعد، bokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di sant yàlla subhanahu wa taala cant gu matale, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di muslu yàlla subhanahu wa taala ci suñu ayu bakkan, di muslu yàlla subhanahu wa taala ci suñu ñaawtee fi jëf, di julli ak a sëlmal ak a seede nay suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, ndawal yàlla la. yàlla yàlla julli ci moom te jàmmal ko te muccal ko moom ak njabootam ak saxaaba yi ko toppoon daroon ko tasaare lislaam ak mbooleem ku jaar ca seenu yoon jaarin bu rafet topp seenu yoon comme nañ ko nekke woon ba kero bi su penc. ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk ragal yàlla subhanahu wa taala, di wax ne ragal yàlla képp ku ko yàlla subhanahu wa taala may dina la fegal soril la lépp loo xamante ne ni luy lore la, waaye dina la jubal yewenal la lépp loo xamante ne ni yiwu àdduna la ak yiwu àllaaxira. ginnaaw loolu di am kontaante ak mbégte di dellu su ci suñu jotaay di ngëneeli koor ak i jagleelam. tey nekk suñu jotaay bu juróom-ñeenteel di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ak ubbee, yombalal ñu li ñuy wax, mu defal ñu tawfiq ak sadaat. allahuma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida shita sahla. allahuma inni atabarra'u ilayka min xawli wa quwati wa tadbiri ila xawlika wa quwatika wa tadbirak لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا علما تنفعنا به وزدنا علما يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين. رب زدني علما رب زدني علما. mbokk jullit yi, bokk na ci mbir yi gën a am solo, mbir yi nga xamante ne ni yu am solo la ginnaaw bu julli jàllee ak natt asaka, mooy mbir mi nga xamante ne mooy woor weeru koor, taxawe ko woor ko comme ni ko yàlla subhanahu wa taala santaane. mu nekk lenn ci ponki lislaami juróomi yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci xadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buniya al islaamu ala xamsin, lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi mbir. mooy seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala, kenn du ko bokkaale ak leneen. waaye seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la, yonent bi yàlla la, jaamu bi yàlla la. yàlla subhanahu wa taala dafa warlul ci ñun ñu gëm ko, topp ko, jaar ci sunnaam, jaar ci ay njàngaleem. waaye ñuy taxawal julli di ko joxe ca waxtu wa, taxawal fonk ya, farata ya, sunna ya ak lépp loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee na ko julli. yonent boobu nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax mu jàngal ñu julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu ko jàngalee ba mu leer mu ne ñu sallu kama ra'aytumuni usalli, dee leen julli comme ni ngeen ma gisee may julli. saxaaba yi toxalal ñu julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi guñ ca dara, lu ndaw ak lu mag ak lépp toxalal nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon jullee, lu mu doon wax ak lu mu doon jullee lépp toxalal nañu ko saxaaba yi, yàlla leen yàlla gërëm. kon jullit bi ci loolu la war a tënku. waaye bu ko yàlla defalee kàttan ak man muy génne asaka, mu nekk lu war a war ci nekk ponk ci lislaam. waaye muy woor weeru koor muy ñeenteelu ponk lislaam. waaye bu ko yàlla mayee kàttan ak man mu aji Makka. kon woor weeru koor ponk la bu rëy ci lislaam. bu julli weesoo ak natt asaka, weeru koor dara ëpp ko solo ci lislaam. mu nekk loo xamante ne nii
ponk la ci ponki lislaam yi di ponki ñeenteel nekk lu war ci ab jullit mu def ko kon li war ci ab jullit mooy mu taxawe weeru koor woor ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale alquran leeral ko mu woor goo xamante ne nii woor gu mat sëkk la taxawe weeru koor daal di aar li nga xam ne mooy kooram ci lépp loo xamante ne nii lu yàlla xaraamal la ci ay wax ak ay jëf mu jublu ci kooram topp yàlla subhaanahu wa taala ak sellal te yàlla tax ak màggal wormaay yi nga xamante ne nii yàlla subhaanahu wa taala daf ko màggal te rawatina weeru koor ci orma yooyu la bokk mu jihaad ak bakkanam xeex ak bakkanam ngir wuuteeg li nga xamante ne mooy bànneexu bakkanam topp yàlla subhaanahu wa taala tàmmal boppam ak bakkanam ak muñ ci li nga xamante ni moom la yàlla xaraamal tënk bakkanam tàggat ko dal koy jihaad xare ak bakkanam ngir mu bañ a tàbbi ci li nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala daf ko xaraamal waaye nekkul dañoo jublu ci koor rek bàyyi li nga xam ne moom mooy lekk ak naan ak mboole mbir yi nga xamante ne nii day dagg koor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor day junna la mooy dalay fekk loo xamante ne dalay aar ngir nga bañ a tàbbi ci loo xamante ne nii lu xaraam la nee na kenn ci yéen day bu wooree nee na bum wax ju bon bu mu def lu bon lépp loo xam ne waxee mboosóor la wala wax ju xaraam wala jëf ju xaraam wala loo xamante ne ni mooy yàlla la na ko sori bu mu nekk tamit dugg ci ay xuloo wala di yëkkati li nga xamante ne moom mooy baatam di dugg ci loo xamante ne ni wax ju baaxul la ba dem na bu ko kenn saaga wala mu wax ko lu ñaaw wala mu ñëw bëgg koo lor wala mu bëgg a xeex ak moom ne ko wax na ko tont ne ko man day dama woor bu mu topp képp ko xam ne bëgg na kaa dugal ci loolu kon koor weer la woo xamante ne weer wu am orma la jullit bi woor war naa sàmmonteeg ormaay koor bu mu dugg ci ay xuloo bu mu dugg ci yëkkati baatam ci yuuxu ci def loo xamante ne lu tegginuwul la ak waxtu koor bu demee ba nit ñëw di ko saaga wala bëgg a xeex ak moom wala bëggu kaa lor na ko tontu ne ko man day dama woor waaye wér na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér mu ne képp koo xamante ni day kooram terewu ko muy wax ju bon di def jëf ju bon di tabbi ci ay jikko yoo xamante ne nii jikko yu baaxul la ci ay jikko yoo xamante ne nii wuuteeg ak dal la akuk lewet nee na kooku day yàlla soxlawul lenn ci kooram ngir mu bàyyi lekkam ak naanam kon koor nekkul da ngay bàyyi lekk ak naan rek waaye da ngaa war a mel wenn melokaan yu tegginuy koor li nga xamante ne dañ la koo tere muy lu xaraam li nga xam dañoo wax ne ku woor waru koo def mu daal koy sori kon kii woor war naa bàyyi jëpp jëf ju xaraam bépp wax bu xaraam ci fen ak jëw ak rambaaj ak di jaxase ay nit ak jikko joo xamante ne nii luñ la wax nga mer waaye ki woor dafa war a ànd ak jikko ju rafet war a ànd ak jikko juñ gërëm ànd ak lewet ak jaamu yàlla koor nekk école nekk loo xam ne da koy tàggat bu ci génnee mu continuer ci jikko yu rafet yooyu nga xamante ne làmboo woon naag moom ca koor ga kon yàlla subhanahu wa taala soxlawul nit ki mu bàyyi lekkam ak naanam bu fekkee bàyyiwul wax ju bon bàyyiwul jëf ju bon ci koor kon koor tekkiwul da ngay bàyyi rek li nga xamante ne ni moom mooy lekk ak naan waaye koor jullit bi dafa war a tënku ci jàngale lislaam ci jikko yu rafet ci def lu baax ak topp yàlla subhanahu wa taala sori bépp jikko boo xamante ne di jikko bu baax ak yeneen texte yoo xamante ne dikk na di leeral war goo xamante ne ni war na ci ku woor mu moytu di tàbbi ci lépp loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf ko xaraamal waaye mu wattu lépp loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf ko warlu ak moom ci julli ci joxe jaamu yàlla yi parce que kuy woor doo julli sa koor amul njëriñ di julli parce que julli moo gën a màgg ginnaaw bu tawxid weesoo di jullil yàlla subhanahu wa taala ci waxtu yi julli gu matale di julli comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee ci matale lépp ngir yaakaar yërmande yàlla ak njéggalam ak yàlla goreel ko ëllëg safara waaye mu nangu ak kooram ak taxawoom ci jaamu yàlla ak jàng alquran ak def lu baax ci weeru koor
yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii dañuy wattu seen koor ba lenn du ko yàq yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne nii dañuy taxawe koor comme ni ko yàlla subhanahu wa taala santaane comme ni ko yàlla subhanahu wa taala bëgge yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala jéggal suñu bàkkaar yi jiitoog yu mujj yi feeñ ak yi nëbbu yàlla subhanahu wa taala moo gën a xam suñu bàkkaar yàlla nañu ko faxasal ba mu set wecc ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu xirtal ñu ci def lu baax sori lu bon bëgg ñi nga xamante ne ni ñooy masaakiin yi yal nañu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne duñ génn ci koor gi lu dul seeni bàkkaar jéggal nañ leen ko seeni jëf nangu nañu ko waaye seen mboolee mi taxaw yàlla subhanahu wa taala ga lu gërëm ko yàlla mën na ko yàlla na ko def yal nañu yàlla jéggal suñuy waajur jéggal suñuy jege ñaale jéggal mboolem julit ñi yàlla subhanahu wa taala yal nañu nangul suñu koor boole ñu ci ñi nga xamante ne nii woor nañ woor ga gën a mat yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne ñooy fekke laylatul qadar yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ñi muy goreel safara allahuma aslih lana sha'nana kullah allahuma la takilna ila anfusina tarfata aynin ya rabbal alamin اللهم أصلح لنا شأننا كله ووفقنا لكل خير وأبعدنا كل شر يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته